mbokk yi sëriñ bi rek ñu ngi sant yàlla alhamdulilah yàlla bi ñu may gàmmu gi yal nañu ko saxalal yal nañu ko saxalal ba waxtu wu nekk ñu nekk ci suñ yeboo suñ njaboot gi fekk ñu ci suñ taalibe yi fekk ñu ci suñ am di jàmm yi fekk ñu ci yal na yàlla def jàmm suñ diggante ak yéen yal na yàlla def lépp luñ doon métitlu yal na ko yàlla faj yaa rabbi yal na yàlla jox ñu xéewal yu bëree bëree bëri te yàlla bu ñu nay nag yàlla bu ñu bew yàlla bu ñu dellu gannaaw ci barke Baay radiyallahu anhu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke alquran yàlla mën na ko yal nañu ko defal yaa rabbi ñun nag ay taalibe lañ ay taalibey baay lañ baay rekk nag mooy suñ sëriñ amul keneen yaakaaruñ keneen ku may baay rekk mooy suñu sëriñ incha allah baay mooy suñu sëriñ bi muy nekk fii moom kenn bi muy nekk ci barab bii moom kenn kenn fekkut ko fi ñun tey moo ñu indi ñun tey moo ñu andi ñii moo leen jur ñii moo leen jur ñii ay mbokkam lañ ñii ay mbokkam lañu ñii ay xaritam lañ ñii ay xaritam lañ yes ñu ngi sant yàlla ñu ngi sant yàlla alhamdulilah képp ku fi ñëw képp ku fi ñëw yal na la yàlla fajal sa aajo ba nga xam ne yal na la yàlla fajal sa aajo ba nga xam ne amin faj na ko faj na ko amin lépp lu nit di séentu fii lépp lu nit di séentu fii bu dee lu baax bu dee lu baax yal na gaaw a ñëw yal na gaaw ñëw bu dee safaan la waaye bu dee safaan la yal na ñu sori yal nañu sori ci barke Baay ci barke Baay radiyallahu anhu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke alquran ci barke alquran barke guddi gi ci barke guddi gi ki ñu doon tagg ci guddi gi ak kiñ doon tagg ci guddi gi yonent yàlla Muhammad di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di yeewi yéen ñëpp sëriñ bi ne mu ngi leen di yewi ñëpp ci bu yow ñu gën a rafet ne mu ngi ñuy yewi ñun ñëpp ci yewin win wu gën a rafet te yàlla ubbi buntu wërsëg yi te yàlla ubbi buntu wërsëg yi jox ko taalibe Baay jox ko taalibe Baay ñu liggéeyal Baay ñu liggéeyal Baay ci barke yonent bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fanaan a tagg ba bët set miñ fanaan a tagg ba bët set ci barke Cheikh Ahmad Tidiane ci barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu yewee na ñëpp sëriñ bi ne ewi na ñëpp ba déwénati incha allah ba déwénati incha allah yéen ñëpp àndandoor leen ne sëñ Baaba yal na ko yàlla wëral te yàggal ko fi na ku nekk jàng Faatiha benn yoon ñett salaatul Faatiha